yoni nga ñu dem nañu ñëwaat nañu yoni nga ñu dem nañu ñëwaat nañu kenn du yow park serigne bamba mamé il est incroyable ce gosse bëgguma sax wone ndaysan da ngay ñëw mu ne la bayam reddel la bëgguma kenn def ci lenn man dina gérer lepp kenn du mom way kat bi série ki taxaw wone ginnaw bak serigne touba mbak jarul laqatu ñu lo xay da lo xay da billahi dama ko da awu jemi parler mu deug la def na lepp yoni nañ touba nak nañu dem len xol dañ ko won video mu nañu dem len xol mu jël ko arsa def na lepp da ndaysan jarul yerlu fofu ak estar leopold serasi ngor amul difference su match jeexé kenn du yow de park serigne bamba ah waw moy nonou day melni suñu ñew suba la tabaski rek xales baxna yaay baxna yagul dakar sax xolam ki ma tok sax xolam nga tudd ci kawam dakar yagul deeng ambulance am wu nañ ba sonu mu ñol rek deeg leñu ag dafa metti nga bëgg wër di nga bax dina bax nga wër mu ñol de garab yi selel bëgg tax ma nan jox la ko am jox ah ana ana garab bi moko jëndalon nan ko jox xañ xagal de de garab bi moko jëndalon ban fur bi nan wi ma di jox tata di jox ko garab bi fur bi neena